بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على هذا الأمين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ورضي الله عن برزاق المختوم الغيب تاج العارفين وإمام الأولياء سيدنا ومولانا شيخ أحمد بن محمد التجاني الشريف رضي الله تعالى عنه. السلام عليكم. ñi ngi dellu si waat di ziyaara mbokk yu tedd yépp te di leen ndokkeel ci waxtu bu tedd bi di waxtu aljumaa waaye dellu si di sant yàlla moom mi nga xam ni moo wax la in shakartum la azidannakum te muy bu ngeen ma sante ma dolli leen te mu mel ni jaam bi moom zaman bu nekk dafay soxlo ndollent bu jóge ci boroomam waaye dellu di yeesal sunu ziyaara ci sang bu tedd bi nga xam ni moo di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yàlla jël lépp loo xam ni ngëneel la def ko ci dënnam moom yonent bi ba tax xeet bi yépp mën a seddu tey ci yërmande yàlla waaye itam mën a seddu tey ci ngërëmal yàlla mu mel ni yonent bi base yi nga xam ni moom la jullit bi war a tegu ba mën a jëm ci boroomam benn bu ca nekk yonent bi jàngal nañu ko waaye itam benn bu ca nekk yonent bi jëf na ko su ko defee umma bi nga xam ni yépp topp nañ ca gannaawam mu wan leen yoon bi nga xam ni mooy yoon ba leen di guider jëme leen ca ngërëmal yàlla moo tax yàlla wax ko ni innaka lamina almursalina ala siratin mustaqim ni ko yow yonent bi su fekkente ni dañu jàpp ni da nga réeruloo bu fekkente ni dañu jàpp ni da ngay woote lu nekkul woote woo lu nekkul ndax yonent yi nga xam ni jotoon naa leen jubal yónni leen ñu tegu ci siratal mustaqim mu ni ko yow ci ñoom nga bokk waaw mu ni ko kon yow mosoo wàcc yoon bi nga xam ni mooy yoonu njub bi waaw di la droit chemin su ko defee yàlla nag ay conditions yi mu tëral pour kenn koo xam ni yaa ngi revendiquer ni bokk nga ci ay jaamam waaw te revendication ba ma nga dooree ca alamul arwaax waaw ba mu ne alastu bi rabbikum xaalu bala waaw demandé ni ndax duma seen borom yéen ñépp ñu jaare ci résonance spirituelle bu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaw nangu wax ni balaa muy dëggal ni moom mooy suñu borom waaw su ko defee nag mu ni comme nangu nañu doon jaam ñun
moom borom bi am na condition bi mooy wa ma xalaqtul jinna wal ins illa li yaabuduni waaw binduma nit ak jinne lu dul ngir ñu di ma jaamu waaw su ko defee itam jaamu yàlla bi di ay dimension mu am dimension boo xam ni dafay dellu ci wàllu shahada muy lu ñu mën a seede waaw mu am dimension boo xam ni it dafay dellu ci wàllu xaqiqa waaw waaye kenn ku ci nekk yàlla yar sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu ruuxaaniyu ba li nga tollool yonent bi jàngal la lool waaw parce que foo mënta amee lumière rek na nga xam ni lumière boobu lu muy rëy rëy lu muy yaatu yaatu faw nga delloo ci njukkal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax moo tax nga mën a am lumière waaw yàlla moom la def buntu bi waaw waaye aussi yàlla moom la def base bi waaw te yonent bi dafa jàngale ni base jullit dëgg-dëgg nee na mooy mu fexe dimbali boppam ba am iman waaw am iman la ñoo tuddee la foi waaw nee na base jullit bi dëgg-dëgg na fexe dimbali boppam ba am iman waaw su ko defee nag yonent bi ñëw jàngal nu ni ñuy jaamoo yàlla waaw wax ñu charte yi nga xam ni tëralin bi yëpp mi ngi dellu ci julli waaw charte yi tëralin bi di dellu ci koor yi tëralin bi di dellu ci natt azaka waaye yi tëralin bi di dellu ci hajj waaw benn bu ca nekk nag mu jëf ko selon moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni muy diriger umma bi gis ni nii la yonent bi doon jëfe ñuy jëfe di ànd ak moom waaw waaye mu xamal leen nag ni li ma yàlla di tànn yépp waaw mu ni man donte borom bi tijjil na ma bépp buntu fatxu tijjil na ma bépp buntu ngëneel waaye mu ni du ma def lu dul nag doon yonentam doon jaamam mu doon sama seede waaw mu ni moo tax damay rëkkoo di ànd ak yéen damay sujjóot di ànd ak yéen waaw te boobu fekk na borom bi seede ko waaw huwa allazi arsala rasulahu bil huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kullihi wa kafa billahi shahida waaw muhammadu rasulullahi waaw waaye yonent bi it wax ni seede bi lu muy rëy rëy teewul ma doon rek koo xam ni damay wane waaw lan laay wane mooy damay wane siraatal mustaqim ki ci ne na muy jukkoo ak na muy taxawe mu ni su ko defee yéen ñiy roy mu ni ngeen di topp sama gannaaw di roy waaw su ko defee nag ku nekk jóg mu wax base bi lenn rek la mooy li tax yàlla bind ñu te mooy ñu jaamu ko waaw ñëpp jóg nag commencé jaamu yàlla waaye ci biir jaamu boobu ñuy jaamu yàlla yonent bi jàngale ci ni ñun ñoo ci am intérêt waaye yàlla amu ci intérêt waaw ñun ñoo ci am intérêt waaye yàlla amu ci intérêt moo tax ñuy wax ni suñu daje woon umma bi yépp ak mboolum mbindeef bu yàlla bind ñu ni ñuy jaamu yàlla duñu ko mës a mooy mukk waaw ñu def loolu ñu ni ay ati at def ko ay siècle ñu ni bu ñu demee ca borom bi ñu seet ca espace am moom ndax am na loolu lu mu ko yokk dañuy gis ni loolu yokku ko dara waaw waaye ñu ni itam suñu nekkoon ñu dajale mbindeef yépp waaw ak umma bi waaw ñu ni ñu nekk ci lu neex sunu bakkan lu nu neex nu def waaw ñu ni guddeeg bëccëg wax ni du nu topp yàlla nu ni nu def ko ay ati at wala nu def ko ay siècle ñu ni ñu dem ci espace borom bi ñu xool dañuy gis ni loolu du ko wàññi dara waaw ñu ni kon borom bi li mu bëgg mooy casquette bi ñu amee te mooy casquette doon jaamam moom ñu fexe ba li nga xam ni mooy pacte bi ñu signé ak moom ca alamul arwaax
ba ñu waxee alastu bi rabbikum qaalu bala ñu respecté pacte boobu waaw moo tax mu wax ni bindu ma leen ludul pour ngeen jaamu waaye su ko defee nag jaamu bi ku nekk am ci intérêt waaw jaamu bi ku nekk am ci intérêt waaw ci wàllu shahada ak ci wàllu xaqiqa waaw parce que su dee ci wàllu shahada jaamu bi ngay jaamu yàlla ñu wax ni da ngay julli waaw ñu wax ni yaa ngi julli waaw yaa ngi julli yaa ngi motal chartu islam yi ñu ni lan nga ci jublu ci julli ji ak motal chartu islam yi ñu ni parce que santaane bi yàlla la xam nga boo ci wutul aljana wutoo ci safara it am nga ci intérêt bi mooy yaa ngi nekk ci sa ndigalu maître waaw xam nga nekk ci sa ndigalu borom fa la intérêt am waaw mooy ñun ñoo am intérêt ci yàlla te yàlla ko bëggee noonu nag waaw yàlla moo ko bëggee noonu waaw yàlla moo bëgg jàmm boo xam ni daf koy soxla waaw yàlla moo bëgg jàmm boo xam ni dafay soxla ci moom waaw moo tax mu dem ba wax sax ni su ngeen soxlootee mu ni laaj leen ad'uuni astajib lakum waaw yàlla mooy bëgg jaam boo xam ni dafay soxla ci moom loolu dafa neex yàlla waaw moo tax moom bëggul jaam bu wax ni soxlawul ci boromam moo tax soo xoolee sax nga ni àndoog sa borom ngir intérêt mën nga ca jële gaañu ba mooy mën na la jural rëy waaw booy ànd ak yàlla ci intérêt lay tegu ndax yàlla bëgg intérêt bi moo tax waaw yàlla mu bëgg intérêt bi julli ba ngay julli waaw ndax léeg-léeg nga dégg ñu wax la da ngay jaamu yàlla rek ndax daf la ko sant waaye sans intérêt ma ni dëgg la waaye bokk na ci intérêt bi jukk mooy respecter kàddu yàlla maanaam mbindeef bu nekk dafa am intérêt wu respecter kàddu borom waaw dès l'instant nga respecter kàddu sa borom di ko jaamu rek kooku fa la intérêt yam waaw parce que boo ko respecté wul mën nga gis conséquences yi waaw ci wàllu shahada bi waaw mën nga gis conséquence bi te yàlla nag moo ko bëggee noonu waaw yàlla moo ko bëggee noonu waaw yàlla moo bëgg booy jëf maanaam nga ni sax soxlawuma ci yow dara waaw waaye nag soxla naa sa yërmande yàlla ni d'accord naa waaw ndax ñëpp a soxla yërmandeem nga ni am naa sa yërmande waaye soxla naa sa ngërëm yàlla ni d'accord naa waaw ndax ñëpp a soxla ngërëm waaw nga ni léegi sax bàyyiwuma xel yërmande bi bàyyiwuma xel ngërëm ba waaye naa jëf rek comme yaa ma ko sant yàlla ni kon yaa ngi ba léegi di exécuter sama ay ordre waaw kon ba léegi mu ni nangu naa ndax nangu naa doon sa buur ndax nangu nga doon sama jaam waaw moo tax yàlla moo bëgg mbindeef bi di am intérêt ci moom waaw soit mu exploiter côté bi nga xam ni fa lay amee yërmande yàlla wala côté ba muy amee ngërëmal yàlla wala ba muy amee yiw wala ba muy déggee ndigalam waaw yàlla ni yooyu yëpp nag bu la ci benn intéressé wul na am bu la intéressé te mu nekk sa priorité mooy nga dégg sama ndigal waaw ndax sa bindin ci kaw suuf ak indi bi ma la fi indi mu ni jaamu ma moo tax ma indi la waaw moo tax faw jaam bi am intérêt ci borom bi waaw loolu mënul ñàkk waaw te loolu moo gënal borom bi waaw waaye bu dee ci niveau xaqiqa nga jël ku mel ni rabiatul adawiya la mu wax waaw la mu wax moom waaw ci wàllu sell teem la ko waxe waaw ak ci wàllu yëg-yëgam waaw mooy mu wax ni jaamuwuma yàlla waaw ngir bëgg aljana waaw wala ngir ragal safara waaw mu ni damay jaamu yàlla rek ngir jëmmam waaw ma ni foofu la dimension am toll waaw ma ni foofu la dimension am toll ndax ci cadre xaqiqa la ko waxe te cadre xaqiqa kenn ku ca nekk da ngay waxe selon sa dimension fa mu toll waaw moo tax moom boo ko attee moom rabiatul adawiya philosophiquement da nga gis ni li gënal yàlla ci niñ koy jaamoo moom noonu la ko jaamoo mooy day jaamu yàlla ngir jëmmi yàlla waaw day jaamu yàlla ngir jëmmi yàlla waaye soo ko déggul nag da ngay defe ni maanaam rabiatul adawiya amul intérêt ci borom bi rek da ngay juum waaw da ngay juum ndax amul benn jaam bu amul intérêt ci borom bi waaw da ngay juum ndax lañ cay dégg mooy ñaar ya lay juumloo di bouleverser sa mémoire mooy da ngay dégg mu ni jaamuma yàlla ngir bëgg aljana wala jaamuma yàlla mu ni ngir ragal safara dama koy jaamu ngir jëmmam waaw te xamuñu ni jaamu yàlla ba am aljana
te amoo jëmmam moo gën a yomb waaw jaamu yàlla ba yàlla jox la aljana te joxu la jëmmam moo gën a yomb maanaam li gën a jafe mooy jaamu yàlla ngir jëmmi yàlla waaw ba yàlla jox la jëmmam looloo tax ñu ni bu ñu duggee aljana ñi nga xam ni ñoom la yàlla gërëm la leen yàlla di teralee ca aljana mooy wan leen jëmmam waaw parce que gis jëmmi yàlla moo dàq aljana waaw te rabi atal adawiya foofu la toll woon waaw moo tax ñu bari wax ni moom kat maanaam jaamum ba mu doon jaamu amul intérêt ma ni déedéet intérêt ba mooy jëmmi yàlla moom intérêt bi mu laaj sax a gën a rëy moo gën a rëy aljana waaw booboo gën a rëy aljana waaw ndax moom dafa ni du jaamu yàlla ngir bëgg aljana du jaamu yàlla ngir ragal safara waaye day jaamu yàlla ngir jëmmi yàlla waaw ma ni noonu muy def ba accéder ci wàllu yiw boobu muy jëmmi borom bi kooku fa la intérêt yow waaw parce que boobu mi ngi wan yàlla ni ko li nga bëgg ca loolu laa lay fekk si waaw te kooku dimension spirituelle bu élevée la waaw dimension spirituelle bu élevée la bu extraordinaire la mooy wax yàlla ni ko la nga bëgg ca laa lay fekk si waaw te boo demandé yàlla ni li mu bëgg moom borom bi ca nga koy fekk si mooy nga fekk si ko ca la mu wax ni jaamu ma nga nangu ni doon naa sa jaam maa ngi lay jaam waaw mu ni ndax neexal yi ma teg ci wet gi nga soxla muy aljana nga ni ko déedéet doon naa sa jaam rek maa ngi lay jaam mu ni ndax yar bi ma teg ci wet gi muy safara moom nga ragal nga ni ko déedéet doon naa sa jaam rek maa ngi lay jaam mu ni kon loo soxla nga ni ko sa jëmm waaw mu ni kon nag soxla nga lu gën a rëy ci sama espace waaw mu ni kon soxla nga lu gën a rëy ci sama espace waaye yàlla ni li ma lay réconforter ci cadre boobu nee na mooy dimbali la ba accès bi la tëwoon ci man nga am ko ci sama lumière waaw accès bi la tëwoon ci man mu ni nga am ko ci sama lumière te mooy ma fexe nga accéder ca la ñoo tuddee dans le milieu divin waaw parce que le milieu divin est accessible toujours ma wax ko c'est la réalité divine qui est inaccessible waaw yàlla ni kon danaa la may nga àgg foofu moo tax rabi atal adawiya bokkoon ca réalité yi nga xam ni lañ doon mébét yépp muy seen cursus bi nga xam ni moom la ñu miinoon ca xayb ñu jëm ca seen borom moo tax ñu accédé woon ci niveau yoo xam ni ay niveau insoupçonné la waaw ci seen cadre ñoom ba ca adduratul bayda waaw seetal yooyu réalité waaw waaye nag loolu yëpp teewul ñu soxla ci yàlla waaw yàlla moom li muy rejeté systématiquement mooy ki wax ni amul soxla ci moom boobu lay rejeté systématiquement waaw moo tax ñu wax jullit bi ni ko maanaam yaa ngi jaamu yàlla ngir intérêt kooku du gàcce kooku ndam la waaw yaa ngi jaamu yàlla ngir intérêt kooku du gàcce kooku ndam la parce que yàllaay buur bi nga xam ni moom soxlawul ci kenn waaye ñëpp dañu war a soxla ci moom waaw te loolu sax ci tawhid la bokk waaw loolu ci tawhid la bokk boo déggee ñu naan wéetal yàlla loolu ci tawhid la bokk mooy fa mu nekk moom moo fa wéet moom borom bi waaw fa mu nekk moom moo fa wéet moom borom bi waaw nu ni lu tax nu ni ndax wéetaayam moom yàlla waaw wéetaayam moom yàlla ca cadre ba mu nekk waaw ñu ni loolu dafa doon loo xam ni dafa bëgg ñëpp di ko seede waaw te bokk na ci jaam nga seede ko mooy nga nangul ko moom li mu wax moom yàlla te mooy li mu wax ni amul dara lu mu soxla ci mbindeef yi waaye itam nga nangul ko ndi mbindeef yépp soxla nañ ci moom waaw su ko defee kenn ku nekk rek wax ni soxla na ci moom waaw xam nga looloo tax nga daan dégg hakim yi ñuy wax ni su ñëpp àndandoo woon waaw ñu koy wax ca seen wax jooju nga xam ni njàngale leen ca jublu ñuy wax ñoom ni su ñëpp àndandoo woon ni duñu mës a def benn faute waaw duñu mës a def benn faute ci suñu dund waaw ñu ni yàlla la muy préféré ca seen mbooloo moomu mooy mu indi fi ñoo xam ni ñoom dañuy def ay faute ba noppi di ko jéggalu waaw seetal loolu hakim yi ñoo ko jàngale ñu wax ni su ñëpp d'accordoon daje ñu réunion ni duñu def benn faute waaw dañuy jaamu yàlla sans faute waaw ñu ni yàlla dafa ni ca la muy d'accord mooy mu changer leen ak mbooloo moo xam ni ñoom daañuy def ay faute waaye dañuy demander pardon waaw
ndax ñu ni loolu mooy sensu istighfar waaw loolu mooy sensu istighfar waaw parce que li ñu wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek waaw ak ligne de conduite bi nga xam ni mooy ligne spirituelle bi ñi ko ca doon waaw te mooy inna fatahna lak fathan mubinan li yaghfira laka allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar waaw ñu ni ba pare loolu teewul moom yonent bi nga fekk ko muy wax astaghfirullah waaw nga fekk ñi doon ligne de conduite boobu ñuy wax ñoom astaghfirullah al azim allazi la ilaha illa huwa al hayyul qayyum waaw ñu ni te dégg nañu su dee ci wàllu njéggal la ñu ni yàlla jéggal na leen lépp waaw ba jéggal leen sax li ñëwagul waaw jéggal leen li jiitu jéggal leen li ñu nekk jéggal leen même li ñëwagul ñu ni ba noppi nga déggaat leen ñoom ñuy wax astaghfirullah waaw ñu nekk ci ligne boobu waaw ñu ni kon nga xam ni am na réalité yoo xam ni comprendre que yombul waaw te ñoom aussi benn xel buy topp yàlla te di comprendre système u borom bi moom la ñuy utiliser toujours mooy zaman bu nekk ñuy dellu di réconforter seen xol ci wan ko ni ko ñun mënuñu doon lu ëpp jaamu yàlla waaw mënuñu doon lu ëpp jaamu yàlla waaw moo tax Isa ibnu Maryam même bi mu ñëwee mystère ya mu àndal yëpp ak miracle yi waaw ca ñëwam ba waaw bi ñu koy laaj dafa ni lu nekk lay woote dafa woote ni moom jaamu yàlla la waaw dafa woote moom Isa ibnu Maryam ni man jaamu yàlla la parce que xam na ni boobu ci ñi jaaxle woon ci mystère bi entouré ñëwam jaaxle ci miracle yi nga xam ni ñoo ànd ak ñëwam yëpp bu leen waxee ni jaamu yàlla la loolu dana réconforter seen xol ñoom waaw loolu dana réconforter seen xol ñoom waaw te boobu ñëpp a ngi ci jaaxle waaw loolu moo tax ñu ni jaam bi gën a àgg ci yàlla mooy jaam bi nga xam ni bés bu xëy day wane ni soxla na ci yàlla waaw lu am solo mooy bi gën a àgg ci yàlla mooy jaam bi nga xam ni bés bu xëy day wane ni soxla na ci yàlla waaw foo toll yaa ngi astaghfirullah waaw yàlla nag ma jéggal waaw foo toll yaa ngi ñaan yàlla waaw yàlla nag ma may nangam ak nangam ndax moo ko bëggee noonu waaw moom moo ko bëggee noonu moom loolu la apprécier waaw moom apprécier wul rek nga xëy braqué wu ni noonu xam naa jarul soxla wala ñaan yi bare na ma ni ñaan yi bare moo ko gën a waaw wala jéggalu yu bare na fu ma toll maa ngi jéggalu ma ni jéggalu yu bare moo ko gën a waaw wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun waaw wazkurullaha kasiran la'allakum tuflihun kon moom jéggalu yi bare moo ko gënal waaw su ko defee li ci des nag mu dellu ci sa sens de responsabilité sens bi mooy nga xam dëgg-dëgg ki nga ko seqal kan la ki nga ko seqal du rek sa xarit waaw du sa wayjur waaw du sa dëkkandoo sa borom la waaw moo la bind nga laaj ko le pourquoi mu bind la mu ni nga jaamu ma kese moo tax mu bind la nga xam ni kon jaamu bi priorité la waaw jaamu bi dafay doon priorité waaw nga yëg ko ci cadre boobu waaw boo ko yëgee ci cadre boobu rek di nga xam ni la ngay jàpp ni da nga koy sonal ci ñaan wala da nga koy sonal ci di jéggalu tey bu subaa nga jéggalu fekk na loolu du sonal ko moom waaye loolooy sa warugar waaw waaw loolu mooy doon loo xam ni mooy sa warugar waaw mooy sa wareef sa digganteeg moom waaw mooy sa devoir foo toll war ngay jéggalu sa borom waaye foo toll war nga koy ñaan waaw moo tax ñi nga xam ni yàlla yóbbu na leen ci maqaama yu mag yi nga xam ni dem nañu ñoom ba seede seen sellte rox waaw ndax seede sa sellte rox bokk na ca sa rox mën a dem ci milieu boo xam ni bu sellul woon du fa am accès waaw waaye ñooñu dem nañu ba wax naa la ni ñoom bu ñu jaamoo yàlla ba noppi dañuy ñaan yàlla ni ko bu mu leen atte mukk ci seen jëf ñoom ndax dañuy bañ gis seen bopp waaw te ñoo dàq jaamu yàlla ñëpp waaye dañuy ñaan yàlla ni ko bu mu leen atte ci seen jëf na leen atte ci yërmandeem ndax ñoom kat dimension bi ñu toll ba yàlla gërëm leen dem nañu ba gis ni ngërëm nga sax ci yërmandeem la aju moom yàlla waaw kon yërmandeem rek la ñu yaakaar moo tax yàlla du leen topp dara lu tax du leen topp dara mooy ki wax ni kay bu ma àtte sama jëf mukk kooku lu ko yàlla di toppati waaw
ki wax ni yàlla bu ma atte mukk ci sama jëf kooku lan la ko yàlla di topp atte ma ci sa yërmande te yàlla yërmandeem yaatu yaatu boo xam ni kenn xamul na mu toll waaw fekk ñoom loolu gañe nañ ci ñaar mooy fexe nañ ba wane ni wéetal nañu yàlla waaye fexe nañu it ba duñu gis seen bopp waaw duñu gis mukk seen bopp ci jaamu yàlla yàlla ni nag ñu mel nii laa soxla waaw yàlla ni ñu mel nii laa soxla ndax ñii ñoo ma wan ni ñoom am nañu intérêt ci man te soxla nañ ma waaw yàlla ni nag ñu mel nii laa soxla su ko defee cadre boobu lu am solo la waaw cadre boobu lu am solo la te it ñi nga xam ni ñëpp dañoo dégg galañu kàddu yàlla mais ci noonu la ñuy doxe waaw ci noonu la ñuy doxe Umar wax na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw bi ko yonent bi di leen wax ni samay compagnon ngeen nag di leen wax ndeysaan nañu mel ci wàllu jàmbar ci islam Umar dafa jóg ni ko ñun ñoo la soxla waaw Umar dafa jóg ni yonent bi ñun ñoo la soxla waaw waaye yow soxla wooñu waaw mu ni ko lu tax mu ni ko parce que sa mission yàlla garanti na ko ba noppi te wax na dëgg nag ndax boobu ñëpp defoon nañ su àndul ak Ababacar Umar Ousmane Aliyun ñeneen sahaba yi mission ba du àgg ñu ni déedéet mission ba ma nga ca bu nit ñi ñëwee ma nga ca bu nit ñi ñëwul ma nga ca mooy yàllaa ko wax loo ma ngay wax waaw ñu bari loolu lañ dul xàmme ñu bari dañ defe ni mission pour mu àgg il faut nga amee mbooloo ma ñu topp sa gannaaw guddeeg bëccëg ma ni mbooloo ma dañuy participer ci mission bi pour jëriñu ci waaw pour jëriñu ci seen digganteeg yàlla waaw mais missionnaire ba moom tànk yàlla jox na ko làmmiñ bu leer ni ko waxal mu wax noppil mu noppi moom mission am àgg ndax loolu lañ ko sant di waaw sant ñu ko leneen waaw loolu la ñu sant missionnaire ba waaw ñay topp ci gannaawam yépp nag ñooñu ñooy ñi nga xam ni ñu ngay jëriñu ci seen digganteeg yàlla parce que yàlla su indee missionnaire dafay digal ñëpp ni moom laa teg ci yoonu njub moom laa wan siratal mustaqim lan la moom laa éclairer vision waaw vision intérieure am ak vision extérieure am su ko defee nag su ngeen bëggee guidé wu te ni yéen a ngi ci islam dem leen rejoindre ko missionnaire bu yàlla mës a yabal ci yonent yi loolu la yàlla di wax waaw moo tax ku leen toppul ñu ni nekkuloo ci yoonu njub waaye nag du ña leen di topp ñooy tax seen mission àgg déedéet ñoom lay tax seen mission àgg mooy lan leen sant ñu def ko ak lan leen sant ñu wax ko waaw moo tax Umar wax ko yonent bi ni ko yow kat liñ la sant mooy nga jàllale discours bi yaa ngi koy jàllale waaw bu ñu ñëwul woon xeex ak bu ñu taxawul woon Badr rek bu ñu demul woon dajeeg yéeféer yi ñu ni jaas yaa ngay dal Umar ni ko sa mission dana àgg ndax la ngay wax yaa ngi koy wax te changé woo ca benn baat waaw mu ni yonent bi kon ñun ñoo la soxla waaw mais du yow yaa ñu soxla lu am solo la waaw mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom Umar wax ko ni ko ñun ñoo la soxla waaw mais nag du yow yaa ñu soxla lu am solo la waaw boo ko xamee rek noppalu waaw ndax missionnaire li ko yàlla di dénk li ko yàlla di wax yoo la naan nubuwa balaa ca yonent ba benn bu ca nekk mooy la ko yàlla dicté te mu koy wax waaw moom bu ko waxee rek wàccoo naag xeet wa wàccoo naag ñëpp waaw bu ko waxee rek jeex na li des nag kii jaar ci njub wala ku ñuy guidé ba nga xam ni la ñuy wax dana ko dégg loolu yàllaay leeral sa xol waaw yàlla mooy xol bu ko neex mu tijji ko dugal ca lumière u guidance nga mën a dégg waaw mooy xoolit xol bu ko neex mu kaste ko boo ko ni woon jant baa ngi nii mu ni la gisuma ko waaw loolu yàlla moo koy def waaw loolu yàlla moo koy def moo tax Umar nag ni ko ñun ñoo la soxla waaw mu ni ko kon ñun ñoo war a bañ a def benn erreur boo xam ni daañu rëcc waaw waaye yow nag mu ni ko amoo looy jaaxle ci ñun ndax yow ña nga am nga leen ba noppi waaw yonent bi ni ko nag wax nga dëgg ndax man kenn laa amu di yàlla te wax na dëgg waaw boobu yàlla rek la doyloo waaw pour wax la ni loolu benn organisation la boo xam ni daf ci doon jàngale dëgg-dëgg nan la ñuy jaamoo yàlla waaye di ci jàngale dëgg-dëgg nan ngay fexe ba tegu ci siraatal mustaqim te bañ ko wàcc te it réussir na ko ndax saahaba yi fexe nañ ba bi ñu donnee njàngale mission bi lenn lu yonent bi doon wax nam ko doon waxe ñoom changé wuñ ca dara ca noonu lañ doon jaari di ko wax te loolu mooy njëriñ bi kon nag yàlla na yàlla def lépp di yiw tabarakallahu assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu